Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam. bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ginnaaw ba leen nuyoo ziar leen baalu leen xàq di leen baal di leen masawu coono di ñaan borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal di rafetlu programme bi macha allah organisation bi jaar na yoon ñoo ngi sant mbokki jullit yëpp di rafetlu seeni taxawaay bi rafet na amuñu seeni fay borom bi borom subhaanahu wa taala mi nga xam si tey moom moo am fay yàlla nañu leen fayal boppam di nuyu tey sant mboolem tunduk waa Belal ñoo ngi nuyu ñëpp mboolem dëkk bu ñu wër rek te askanoo ci Belal ñëw leen di nuyu di rafetlu mbokk yi teewoon ci programme bi baayu daara yi gis nañ seen taxawaay rafet na di nuyu tamit ndayu daara yi gis nañ seen taxawaay rafet na di beral cant ak ngërëm association bi nga xam si tey ñoom ñoo jaaroon ci daara ji ba génn fi gis nañ seen programme wax dëgg yàlla sonn nañ lool organisation bi jaar na yoon lool te rafet ñoo ngi leen di jaajëfal sama mbokku jàngalekat yi nga xam si tey ñoom ñoo ñëwoon yor micro central bi organiser jotaay bi yor programme bi def ko ci anam gën a rafete gën a mucc ayib ñun tamit wax dëgg yàlla gis nañ seen taxawaay. kon bis bi nga xam ne moom lañ jàpp la 4 dama dégg toujours ngeen di wax la 4 da ngeen ko jàpp toujours la 4 wala bu beneen yoon da ngeen ko jàpp ci beneen yoon. waaw kii bi nag date officielle la. date officielle maanaam la 4 mars bu ne la. samedi bi njëkk ci mois de mars ak date bu mën a tombe rek moom lay doon. samedi bi njëkk ci mois de mars. moom mooy jour ziara bi. mën naa ñu tombe la 4 mën naa ñu tombe beneen bis. mais samedi bu nekkee le premier nag. mais bu nekkee le premier noonu lañ koy def. incha allah. kon nag mbokk yi lii la leen jële woon ci daara ju mag ji nga xam ne mooy daara suñu baay Bàcci Diop di daara Belal di daara l'islam gërëm itam waa kër maam Cheikh Ahmadul Kabir kër maam Seydi Aji Malick kër maam Serigne Touba Belal nag waa daara Koki seen taxawaay macha allah ndax Serigne bi yebal na doomam boole ko Oustaz Cheikh Sour waaye tund bi ñoom ñëpp bu ñu limee dañuy juum nañ jàpp ne kon nag mbokk yi daal bis baa ngi nii Oustaz ban numéro mooy numéro daara ji. waaw numéro daara ji 77 294 82 01. képp koo xam ne tey am na ndimbal wala mu am yéen a barkeeloo ci liggéey bi rek. bu ko jàllale ci numéro boobu danañ ci jot incha allah. xale yi daal ban classe fan la ñuy toog at lañ am ban la dugg ci daara ji. xale yi 6 ans jàpp 7 ans. daara ji dañu fay wala fayuñu. non daara ji moom fayuñu. fayuñu benn dërëm. ñoom yéen leen yoral lépp daal. waaw lépp borom daara ji daal moom moo gàddu lépp ak ña ko ciy jàppale. ak jullit yàlla yi nga xam ne ñoo lay seetaan. yan mooy condition daara yi. condition daara yi bi ci njëkk. gone gi fii ñëw na nekkub jullit. ñaareel bi na nekk ku mucc. na nekk ku am wér. ci xel ak ci jëmm. ñetteel bi tamit buy ñëw. na ànd ak kilifaam. moo xam woy juróom bu góor la wala woy juróom bu jigéen. mu jàpp ci loxoom ba indi ko wala kenn koo xam ne tey moom moo ko yilif mu indi ko. leneen ba tamit buy ñëw wala muy ñëw na yëgloo. na téléphoné. waaw na téléphoné wala mu ñëwal boppam ba yegg. ban yëg ko man koo wax ne ko bismillah mu soo ko mën a indi gone. gone yi nekk ci biir daara ji gone yi ñuy indi. bépp jumtukaay boo xam ne dañ koy soxla ci biir daara ji tamit. bu ñu ñëw ñu. maanaam lu muy tëdd ay bagages am. waaw ak yi mu war a jànge. waaw ay bagages am yu mu war a jànge ak yoo xam ne tey pour boppam la yi nga xam ne tey moom da koy soxla pour boppam. dana am ay fête wala du ko am. waaw dana am ay fête. mooy yan dana ko am fête Korité dana ko am. su boobaa dañ fi nekk wala leen di yebal.
bu dee tabaski moom dañuy dem seen kër woy juri waaye bu dee feetu korite moom ci daara ji la ñuy des ndax du yàgg lool. jërëjëf kon nag mbokk yi daal mi ngi doon fàttaliwaat numéro bi. 77 294 82 01. jërëjëf kon nag képp koo xam ne ba nga ci participer rek daara jaa ngi noonu ngeen àndoon ko Mbadiar TV ak RTS asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawoor ca kaw ca kanam.